Universelle Vision. Universelle Vision. Notre mouvement And Suxali Sunu Gox a toujours travaillé pour l'amélioration des conditions de vie et d'existence des populations de Yeumbeul. Lors des élections locales passées, nous nous sommes alliés avec la grande coalition Gëm Sa Bopp de Bougane Gueye Dany en espérant atteindre nos objectifs. Aujourd'hui, les choses ont beaucoup évolué. La coalition Gëm Sa Bopp ne participera pas aux élections législatives du 31 juillet prochain. Mais au niveau de notre commune, nous avons fait le constat que le ministre Amadou Hott continue de dérouler des actions d'assistance dans plusieurs domaines, touchant le cadre de vie des habitants de notre localité et l'amélioration de leur vie de tous les jours. Ainsi, nous avons décidé de travailler avec lui pour le soutenir au plan politique. Par conséquent, nous avons aussi décidé de travailler avec le président Macky Sall dans la coalition Benno Bokk Yakaar pour ces législatives. Soulignons qu'avec les activités sociales que nous menons et relatives à la lutte contre les inondations, le président Macky Sall a attribué à notre mouvement dans le cadre de l'assistance aux populations sinistrées des logements à Tivaouane Peulh et Niag. Nous vous remercions de votre attention. Le président du mouvement And Suxali Sunu Gox, Laye Zulu Gaye. di leen nuyu rek di leen sant di leen gërëm seen taxawaay di présenté wu maa ngi tudd Laye Gaye gën ma xam si Laye Zulu et li tax ñi nga xamante ni moo ñu dugal si politique bi mooy dans un premier temps ñun mouvement associatif nañu woon di lutter si inondation yi yàgg nañu trop si loolu di ci dox ba élection locale yi jub si ñu commencé dem si élection yi parce que dañu war a bokk si ñi nga xam ne ñooy joŋante si dëkk bi ñu bokk ci war ci bokk. Ginnaaw loolu ñu ngi demoo woon ak Bougane Gueye Dany si coalition Gëm Sa Bopp ñu dem si locales yi ginnaaw bu locales yi jeexee ñu daal di entamé li nga xamante ni mooy législative yi ku ne xam na ni coalition Gëm Sa Bopp demoon na pour dem si coalition yi dem si élection législative yi di ñëw mais ñu recalé ñu bi ñu recalé ñun léegi bi ñu toogee waxtaan ñuy nan nañuy def xool nañ ni xam nañ ni Benno Bokk Yaakaar moom mooy ki nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk te ñoom gis nañ ni seen liggéey si ñun suñu taxawaay suñu côté ñun bi ñu nekk bi nga xam ne ñun lañ dëkkee ñun nga xam ne ku ñu xam dañoo yàgg a baare ay tali di sànni xeer rien que pour président de la république mën a ñëw taxawuñu suñu ay souffrance soo dee xool fii ñu nekk nii wan ko ginnaaw nga xam ne fi lañ def lycée bi tey ak hôpital bi nii ay doomu aadama ñoo fi dëkkan mu nekkan ay bafoo soo dee xool lu mat téeméeri famille jóge nañu fii nga xam ne si école lañ daan tëdd di fa fanaan tey ginnaaw loolu Macky Sall dégg na suñu jooy dégg na suñu jàmbat dégg na suñu ay problème ba tax na tey jii délogé na leen yóbbu leen Tivaouane Peulh ak fee nga xam ne mooy njàng si biir loolu defal nañu ay canalisation bien vrai que des na mais loolu dañ koy jàppandi xam ni baax na macha allah et am na loo xamante ni lu ci nekk loo xamante gis nañ ni am na avancement et si biir loolu noonu ñun dañoo fas yéene àndandoo ki nga xam ne moom mooy le ministre Amadou Hott ginnaaw bu ñu yóbboo ba ca président ñu toog président de la république merci ginnaaw bu ñu àndee ñoom dem ak sunu ñi nga xam ne ñoom nañu àndal dem si président ñu toog waxtaan ak président wax ko tamit ak li ñuy dund fii ak askan bi li ñuy dund yëpp comprendre na loolu waxtaan nañ si ay kàddu ba juboo ñun dañoo fas yéene joxante ak Amadou Hott loxo ak ki nga xamante ni ñi nga xam ne ñoo fi nekkal Benno coalition Benno Bokk Yaakaar loxo pour fas yéene xeex pour gagner élection législative yi fii si Yeumbeul Sud. bu soobee yàlla si soobee yàlla. si biir loolu nag gis nañu liggéey bi mu fi liggéey te ñun gis nañu liggéey bi suñ ko continuer dina avancer te gis nañu le ministre Amadou Hott mi ngi def ay réalisation te moom kenn dénk ko mairie bi kenn joxu ko alalu mairie bi kenn joxu ko alalu Yeumbeul Sud pour mu gérer ko kon ñun gis nañ ni mi ngi si école yi gis nañ ni mi ngi si mosquée yi gis nañ ni mi ngi si social yi gis nañ ni soo dee xool financement famille gis nañu li ñu war a gis yëpp mi ngi koy def mi ngi ci te loolu ñun nañu soxla parce que dañoo soxla ndimbal boobu dañ ko soxla voilà si biir loolu nag ñu ngi ñoon population sénégalaise bi yëpp ñu jàppale président Macky Sall fii si Yeumbeul Sud ñu voté ñoom ñëpp massivement le ministre Amadou Hott mais ki nga xamante moom nañu élire moom mooy Modou Mbène Diop fii si biir Yeumbeul Sud nda ko ñëpp sànni ay carte pour que date bi su jotee ñu ñëw ñu gagné lieu de vote bi ñu gagné ko massivement
di ci toftal lenn di wax ak Bara Gaye laa bëgg a waxal sa Bara Gaye si élection locale yi dégg naa mu ni ñoom su leen neexee dañoo war a njaab même su leen gañee dañoo war a njaab gis naa ko muy njaab ma koy fàttali moom warul njaab xam nga tax warul njaab ñu ñoo war a njaab parce que ñun suñu ay milliards moom la ñu dénk Bara Gaye te ba léegi andiwu ci benn leeral kon dama jàpp ni doo sàcc suñu xaalis yore ko lekk ko ba pare retourné ñëw na da ngay njaab du fi njaabee fii du fi njaabee li ma koy wax mooy lenn mooy ñun duñu ay ragal te moom xam na ñun ñooy ñan li ma bëgg Bara Gaye xam ko mooy li muy dawal suñu alal la li muy lekk suñu alal la fi muy tëdd alalu Yeumbeul Sud la lu mu yore xaalis Yeumbeul Sud la parce que man musuma gis Bara Gaye fu muy liggéey ba war a am alal ji toll noonu ak ay oto yu jar 18 millions gis naa aussi mu toj otoom pour mën a jënd oto boo xam ne mi ngi jar ay 18 millions ay 20 millions si dëkk bu ñu naan dafa ndóol dëkk boo xam ne ndox maa ngi nii mënoo jënd benn moto pompe mënoo jënd benn machine teg ko fii pour population bi yow nga da ngay njaab di dugg si ay oto yoo xam ne ay 18 millions lay jar te suñu xaalis la koy jëndee kon moom njaab waru ko ñu ñoo war a njaab suñu alal lay njaabee fii du ko fi njaabee voilà loolu laa bëggoon a wax di leen gërëm di leen sant jërë ngeen jëf. Universelle Vision. V Universelle Vision.